mbokk yi safoo Xam Sam Réew TV dellu si waat naa di leen nuyu di leen ziare ak fépp fu ngeen man di nag am mbégte lool ci ànd gi ngeen di ànd ak nun di nu bàyyi xel ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV fas yéene dellu si ci fukkeelu pàcc bi ak juróom benn di 16e épisode jëm ci mujjug nooni Sëriñ Tuubaa yi ñu ziare kippaango yi nekk ci Facebook bi di ñuy safoo Xam Sam Réew TV waaye fàttewuñu support Xam Sam Réew nekk ci Amérique sëñ Bamba Mbeng ak sëñ Basiru Fall di ziare kippaangoy mboor yi sàmm sunu mbatit li ma koy waxe rek sëñ Ablaye Cissé Saa Wolof dañuy jébbal seenu nuyoo ak ziara bopp cosaanul Sénégal Baay Cheikh Awa Balla Gaye dañuy jébbal nuyoo bi di ziare Serigne Abdoul Aziz Touré ak bokk yi ñuy topp yëpp sa njañ sey Serigne May Dieng ca Maroc ak Serigne Saliou Mbacké nekk foofu ci Maroc Serigne Bamba Mbeng ca astafurlah Serigne Bamba Dramé moom it nekk foofu ci Maroc ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare du ñu fàtte sëñ Cheikh Sylla nekk ca Amérique soxna Oumy Sarr ca Amérique soxna Tuutu Bayle Ndiaye ak soxna Maam Jaara Ndiaye ñoom ñëpp ñu nekk ca France Sidna Omar Ba ak soxna Awa Tall Ba sëñ Cheikh Diop Baye Fall di borom këru soxna Maam Jaara Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara Serigne Modou Fall Kébé moom it nekk ca Paris ñu ngi koy nuyu bu baax sëñ Abdou Aziz Guèye di safar ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara mbokk yi maa ngi woon ak yéen ci gouverneur boobu di Henri Martial Merlin moom moomu nga xamante ni wax naa leen ni li mu tegoo ci mbiri sëriñ bi menn moom moo ko ci tegoo la ko dale ci atum junneeg juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom ba ni mu wooloo sëriñ bi Ndakaaru ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukki at ak benn loolu daanaka li sëriñ bi nekk ci loxoy nasaraan bi moom Merlin génnewu ci loxoom ndax fanweeri at ak ñaar wala fanweeri at ak ñett li wóor mooy ñaar fukki at yi ak juróom benn muy 1895 muy 1921 mbirum sëriñ bi loxol Merlin génnu ca wax naa leen fi mu jaar ak sëriñ bi tàmbalee ko ca rapport am ba mu bindoon ci le 29 août 1895 ba ni mu yóbboo sëriñ bi gànnaar kon diggante sëriñ bi ak tubaab bi moom Merlin mi li mu ci liggéey kenn liggéeyu ko ci ndax daf cee yàgg moom moomu nag ña ko jiitu woon ñëw naa ak yéen ci fa ñu mujj gouverneur yi nga xamante ni bii jaar nañ fi te fekk ko fi mook mute ñoom ñaar seeni pexe moo mujjoon ci conseil privé bu 5 septembre ba ñu génne sëriñ bi waaye
biraazu man baarazani biraazu man yubaarizul muntaqiman bari zaman ñoom ñaar lëkkaloo woon nañu doon menn mbër ngir jàmmarloog sëriñ bi waaye sunu borom lañ doon léewtool mute sunu borom lakk na ko ci sawaraw àddina commandant gouverneur lieutenant Chaudié sunu borom toroxal na ko gannaaw ba mu doonee kilifa gu mag goog ndomb ak tànk ga mu takkoon moo ko jëkk a takk muy gouverneur général waaye fa mu mujj wax naa leen ko tawat ji taxoon mu daw dem France coow la bari lool ba ñu mujj folli ko mu doon baadoo la ba ne mu faatu kon damay dikk ak yéen ci Merlin mi nga xamante ni bii wax naa leen ni mbiri sëriñ bi daanaka lépp moo ko tegoo woon fan la mujj moom Merlin biñ ko jëlee Sénégal Indochine lañ ko yóbbu foofee ci Indochine fa la ñu ko njëkkoon a bëgg a faate ndax li tubaab di wax attentat moom gouverneuru Indochine boobu doon Merlin am na ñu ko waajaloon foofe ngir faat ko rey ko ci mel na ndaje mu nekkoon mook ak gàngoram ya ko gënoon a jige ba nga xamante ni bii soqi nañu ay sox ci ñoom moom faatuñu ko waaye gàngoram nga ko gënoon a jige juróom faatu nañ ca moom nag faatuwul ca attentat boobee waaye colonie boobu di Indochine nga xamante ni moo doon kilifa ga doon njiit la dafa luubal ay koppar malversation la fa def détournement ba tax ñu yóbbu ko ca kër yu attekaay ya ba mu amoon fa ab atte procès bu yëngatu ci kanam cour d'appel ñu toroxal ko foofa ndax en tant que gouverneur mu jalgati ba ñu teg ko ay daan te ëttub attekaay ba moom ñi ko jige woon wax nañu ni ku bëggoonu xaalis la waaye ku nay la woon avare li tubaab di wax avare nee nañu maanaam seede yi ñu def ci moom wax nañu ni moom ku nay la woon génn ci moom ab dërëm yombul woon am na lu ñuy nettali ci moom nee nañu jamono yi nga xamante ni bii yóbbu nañu sëñ bi Gabon te moom it ñu yabal ko fa ndax def na fa waxoon naa leen ni def na fa at foofee ca Gabon ñiy def ay seere ci moom nee nañu bañ ko fa yóbboo moroomi fonctionnaire am ya fa nekkoon maanaam woowoon na leen ngir berndeel leen ci ab reer li ñuy wax diine
bi nga xamante ni bii ñëw nañu ba reer ba noppi jëf na fa jëf joo xamante ni gaa yi li gone yi wax kaañoo ko moroomi fonctionnaire am yooyee kaañoo nañ ko ci ba journal yi bindoon ci ndax nee nañu bi mu leen invité ñu reer ñoom fonctionnaire yi ba noppi bi mu leen di gunge dafa xool taabal ji ñu doon xewloo ji ñu doon lekkee maanaam ñi mu invité woon fi ñu doon reeree nee nañ mu seen ca benn yaxub yàpp boo xam ni seeñu ba dafa setut wute nag yax bu ab ndaam jàpp ba seeñu ko seen na daal benn yax ci kaw taabal yi ñu doon xewloo lan la def dafa geesu woo toggkat bi nit maanaam bi mu leen di gunge ñuy génn dafa gis yax boo xamante ni bii la ci nekk ci ndawal bari na lool seeñu ba daa setut te ñi doon lekk sànni nañ ko foofu ci kaw taabal ji daal bi mu ngi yàkkamti di leen gunge ngir bëgg gaaw a dellu si ba lijjanti mbirum yax moomee ngirum yax boobee nekkoon ci taabal ja ndeke ci diggante bi toggkat bi muy cuisinier bi ñëw na jël li nekkoon ci kaw taabal ji bi mu wàññi ko taabal ji mu romboon yax bi mu ñëw xool gisu ko mu daal di woo toggkat bi cuisinier bi mu ni ko waaye ana yax bi ma romboon bi may génn bi may génn toggkat bi ni ko ah man de bi ma ñëwee di débarrasser maanaam fi ñu doon lekkee ma war koo nettoyer muy taabal ji ak it raxas palaat yi lépp rek laa boole sànni ko ci mbalit fi ñuy def mbalit mi nee nañ gouverneur Merlin mer ba gën a xong mu tëkku ko ndax yax boobu nga xamante ni bëggoon na ko jëlaat te cuisinier bi sànni ko li ma leen waxoon ni leen bu ñu xoolee parcours maanaam ay jaar-jaaram digganteem ak sëriñ bi li ci xew lépp mooma ndax dem Gabon ga moo bind rapport bi ko yóbbu yoonu gànnaar bi 1903 boobu moom moo ko yóbbul boppam moo ko notifié ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin 1903 moo ko woolu Ndakaaru 1921 kon mbiri sëriñ bi foo ci làmb rek fekk ca loxol Merlin moom moomu nag juróom-ñetti fan ci weeru mai ni nga xamante ni bii complice am ba ka mu àndaloon ca conseil privé ba muy mute juróom-ñetti fan ci weeru mai atum junneeg juróom-ñeenti téeméer ak ñaar la ko sawar a lekk
ca Saint-Pierre le 8 mai doon bisu alxames. moom mii nga xamante ni bii mooy Merlin itam juróom-ñetti fan ci weeru mai atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom le 8 mai 1935 am na koo xamante ni bii jëloon na aw ñam def ca tooke muy poson. lan la ci jublu woon am ku mu ko jox ngir kooka bu ko lekkee faatu te ñam wa ba mu koy waajal Merlin taxul woon keneen a taxoon mu doon ko waajal waaye Merlin moom la ñu taaj ñam woowee nga xamante ni ba ñu cee def tooke taxut waaye sunu borom moo nar ni moom Merlin mooy lekk ñam woowee. kon juróom-ñetti fan ci weeru mai 1935 ca Paris ci la Merlin lekk ñam wu ñu def tooke wu ñu posen. ba mu ko lekkee ca la faatu waaye li ci gën a kiimaane bis boobu mu faatu de di juróom-ñetti fan ci weeru mai 1935 mi ngi dëppoo woon ak ñeenti fan ci weeru safar te xam ngeen ni fukki fan ak juróom-ñett ci safar ci la yónnee woon commandant Ndar Leclerc ngir mu jël ci sëriñ bi Mbacke Bari te sëriñ bi moom ci biddam ma ngay bind xarajtu yawma sabti rabihu safar googee sëriñ bi di bind di ñeenti fan ci weeru safar bis boobu ci la ñu poson gouverneur Marshal Henri Merlin mu faatu. mu mel ni moog waayam jooju nga xamante ni ñoom ñaar ñoo seqoon conseil privé bu ñoom ñaar ñëpp ci juróom-ñetti fan ci weeru mai la ñu faatu. kee sawaraa ko lakk kii dañu koo poson ndax rabihu safar boobu de di ñeenti fan ci safar 1895 fekk na Merlin ak Moutet ña ngay fexeel sëñ bi ba yebal l'administrateur de Saint-Louis ngir mu jëli sëñ bi waaye rabihu safar 1935 ca lañu ko jox poson mu lekk ko ba ci la joxe faatu. faatoom googu nag yëglekaay yi doon génn di presse bi am na ñoom ñëpp ci bind. am na journal bu ñu doon wax West Clair mu daan génn ca Rennes édition bi mu amoon ci juróom-ñeenti fan ci weeru juin moom Merlin moomu la ko jagleeloon. mort du gouverneur général Marshal Merlin. kon loolu ma leen waxoon ni leen ñoom ñaar ñooñu de kii juróom-ñetti fan ci weeru mai la ko sawaraw lekk kii juróom-ñetti fan ci weeru mai kële 1902 kii 1935 lañu ko posone mu lekk ko faatu. journal boobu nga xamante ni bii ab article la ci def
article bi mooy lii ngeen jàkkaarlool te ñu titré woon ko mort du gouverneur général Martial Merlin. kon mbokk yi waajooju di Merlin fii la mujj jaar naag sëriñ bi fu ne waaye nag bëri ak sunu borom am ca ndam moo jafe lool moo tax ci gàttal lii mooy mujjug gouverneur Merlin. maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox dox daje kon ci fukkeelu pàcc bi ak juróom-ñaar di 19e épisode jëm ci noonu Serigne Touba yi di leen ñaax rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi tey partager vidéo yi di ko séddale ak di ko aimé. maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. I'm